si barabu Maulana Cheikh Sidi Al Muxtaar Mbàkke fii si zawiya bi nga xamante ni moom la ñu duppee zawiyatu Cheikhul Xadim war a amal nag yéen benn waxtaan woo xam ni dañ ko war a def si jëmm ji nga xamante ni moo woote woon ngir ñu jàppale ko si cant gi nga xamante ni si la ñu nekk muy bésub 18 safar di Maulana Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. tey nag thème bi nga xamante ni moom la ñu tàmm waxtaane mooy a Cheikh Ahmadou Bamba Asnal Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba le meilleur serviteur du prophète. incha allah si jotaay bi moom la ñu fas yéene waxtaan ak yéen ànd si ak ñaari jëmm yu tedd, ñaari borom xam-xam, ñaari jëmm yoo xamante ni Maulana Cheikh Sidi Al Muxtaar Mbàkke moo leen yaral boppam def si ñoom lépp loo xamante ni jullit bi mu ngay soxla si àdduna jëmale ko fële si àllaaxira. kenn ki mu féete suñu càmmoñ ñu gën ko miin si Cheikh Ghulam Al Muxtaar, ki féete suñu ndeyjoor ñu gën ko miin si Cheikh Ndiasse Faye. kon ñoom la ñu war a waxtaan àndal waxtaan wi incha allah ñu waxtaan lañu si Cheikh Ahmadou Bamba Asnal Khadimi Rasulillah. kon dañuy jox Cheikh Ghulam rek mu njëkkee di ko nuyuta di ko ziar bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex si jotaay bi ba li nga xamante ni yéene na ko indi si thème bi suñu borom defal ko si lu kawe njokam. kon fadilatu Cheikh Ghulam dañ lay jox nga njëkke rek soo demee ba wàccee incha allah Cheikh Ndiasse doo ko jël bu ko defee après ñu mën a yëkkati jotaay bu neexee yàlla. kon bismillah. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في محكم تنزيله فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. وقال جل جلاله وعز كماله في حديث القدسي وما زال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحببته فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ورجله الذي يمشي به ويده التي يبطش بها ولئن سألني لأعطينه ولئن أعاذني لأعيذنه. وصلى الله وسلم صلاة وسلاما تجعلنا من الخليلين الشكورين ولا تجعلنا اللهم من الكثيرين الكافرين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi sant suñu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ni moo ñu leeral ni yàlla suñu borom moom bokk na ci ay turam mooy alwaliyu wallaahu huwa alwaliyu. yàlla mooy waliyu kon bokk na ci ay turam waliyu. mu waxaat ni jaam bi du deñ di ma bëgg ba ma sopp ko, su ma ko soppee damay nekk bët yi muy xoole, di nekk nopp yu muy dégge, di nekk tànk yi muy doxe, di nekk loxo ak kàttanam gi muy jëfe. mu ne kooku su ma ñaanee ma may ko, su musloo ci man ma musalu ko. borom boobu subhaanahu wa taala ñu ngi koy sant di julli ci Yonent bi nga xam ni Mustafa afdali xalqillah nuuru jamii nayraat wa alamil huda muxil asaraat. di sant sunu jàmbaar yi nga xam ni moo ñu liggéey bu tedd bi muy Mawlana Xaadim Rasul. ni ko borom baax waxee rek ci Ashura bi Sëriñ Tuubaa liggéey na lépp ba fépp nooy nga xam ne da ngay ñëw rek liggéey. waaye tamit di sant sunu bunt ci moom, sunu bunt ci borom bi subhaanahu wa taala muy Mawlana alxutbu rabbaani taajul aarifin kanzul kunuz man bayil anwaar. nga xam ni boo nee kanzul kunuz rek ñëpp xam ku ñu koy waxal. ñu ngi koy ndokkeel ci bisu bu tedd bi di bisu islaam di bisu maamam. di sant bu baax nag ci ni ñu yàlla xeewalee ba ñu teewee ko. Sëriñ Tuubaa
ne nañ ko ci santale yàlla nañ woote sant yàlla. waaye man damay wax ni borom Tuubaa dafa bëgg rek ñu jariñu ci bis bi. dafa lot ci sant yàlla mu woote ne nañ ko santale ndi yàlla mooy waxee noonu, waaye boo xoolee da ngay gis ni dafa bëgg rek ñu jariñu. ndax koo xam ni nee na wali jaalta bika kulla shahri fawqa ibadatil wara fi dahri, waaw li ko yàlla defal ci weer mu ëpp jaamu yàlla yëpp ba àdduna sosoo ba léegi seenu jaamu yàlla buñ ko peesee moom li ko yàlla defal ci pay mu ëpp loolu. kon kooku bu wootee na nañ ko santale yàlla dafa bëgg rek ñu jariñu. kon ñu ñaan yàlla mu boole ñu ci ñim naan wa qalilun min ibadiya shakur, waaw ñu néew ci sama jaam ñi ñooy nekk ay cantaakoon. kon dafa bëgg ñun ñëpp ñu nekk ay cantaakoon. mu yëkkati ko nag min ni shukuri rfa ilal kursi yi bi xurmatil ismil ali qudsi yi. Sëriñ Tuubaa jël cant yëkkati ko ba ci kaw ci maqaamatu yaqin yi ba nga xam ne nit ñëpp seen ruu day yéeg seeni jëf day kawe. kon màggal jaamu yàlla gu kawe la. waaye nag yàlla baaxee ñun ñu koy defee fii ci Touba Daaru Salaam, ñu am secret Touba am secret Daaru Salaam. ndax neewoon na lahu sukuriya fii daari salaami wa fi Touba bi zikrin hakimin qad nafa darari. yàlla maa ngi lay sant fii ci Daaru Salaam di la sant fii ci Touba. ñun waa Hizbullah nag yàlla dañoo defal tawfiix ñu ñëw fii ñu am cant Daaru Salaam gi am cant Touba gi. kon ñu ngi nokkee waa Hizbullah yëpp. su ko defee thème bi ñu bëgg a waxtaanee dafa nekk thème bu xóot mooy Cheikh Ahmad Bamba Asnal Xadim. bayit bi Sëñ Xaadim tàmbalee rek ci lañ bëgg lay daayee suñu waxtaan muy mulkul ali baaqil xadim jaalani asnal xadim liman lahu faddun yadum wa saanani an xidam. mu ne mulkul ali baaqil xadim. bayit boobu rek lañ bëgg a indi suñu waxtaan ci asnal xadim. bayit boobu bu leeree rek ñu xam kan mooy asnal xadim. dafa wax ni mulkul ali indi na al ali yàlla mu kawe mi nguurug yàlla suñu borom bu kawe gi nguuram nga foofee lañ ko defee asnal xadim. mulkul ali al baaqi al qadim mu andi azaliya indi abadiya. kon asnal xadim dafa nekk azaliya mooy ba dara amagut ba ñëwagul fii nekk ci alamul amri la ko suñu borom defal martabatu asnal xadim. biñ ñëwee nag ci abadiya tamit moo tax mu jaar fi mu jaar ba laqat ba jël maqaama moom. kon dafa am azaliya am abadiya. mulkul ali al baaqi al xadim maanaam ci pii suñu borom ba ca nguuram nga lañ ko falee asnal xadim. te boobu li lépp amagut bu ñëwee ci biir waxtaan bi dina leer. kon ñaar yooyu lañ bëgg a teg suñu bëgg a waxtaan muy ci azaliya ak abadiya. bu nekk dinañ ci tënk liñ ci waxtu wi may. boo xoolee am na ay nit yàlla yoo xam ni ñoo jiitu woon dañ fee woote maqaama yu kawe. mën nañ cee tudd ku mel ni Cheikh Abdou Khadir Jilaani, mën nañ cee tudd ku mel ni Cheikh Ahmad Tidiane, mën nañ cee tudd ku mel ni Ibnu Arabi al-Xaatimi. muy kumalu awliya yooyu woote nañ fi ay maqaama yu kawe ak ñeneen ak ñeneen. boo xoolee Cheikh Abdou Khadir Jilaani dafa wax ni ana kuntu qabla al qabli xutban mubajjalan wa taafat bi al amlaaku wa rabbu sammaani. mu ne man njëkk di am
ana kuntu xablal xabli la jiitu woon asalte am ci laa nekkoon man maanaam ci laa amoon xutbaaniya waaw ci laa nekkoon xaatamul awliya te booba dara amagul malaaka yi di ma wër suñu borom di naan di tudd sama tur naa ma yaa Abdou Khadir al Jilaani mu ne xadartu mal aktaabi fi xadrati liqa fa xibtu bihi anhum wa shahadtuhu waxdi mu ne man ak aktaabi yëpp dañoo daje ci xadara ba xadartu mal aktaabi fi xadrati liqa fa aktaabi yee daje fa xibtu bihi anhum ma bàyyi leen fa ñoom ma jalloog suñu borom man dong kon moom woote na li ñuy wax alxatmiya mooy xatmul awliya mu ne awliya yëpp moom mooy seen waliyu kon Cheikh Abdou Khadir Jilaani woote woon na xatmu anbiya Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu moom it woote woon na alxatmiya ba ni boo xoolee sax ibnu arabi moo ko njëkk a woote waaye mu demee ba ci biir ci la am kàddu gu ko wax ne ko xatmiya bi di ngi ñëw day nekk sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu annoncé cheikh waaye ibnu arabi tamit woote na xatmu bi ne moom moo yore xatmul muhammad yi mu misaal ko ci benn xadis boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni mu mel ci maanaam yonent yi muy xatmul anbiya dafa mel ni benn waaye bu tabax ak kër bu rafet ba lépp mat ba mu des benn birig mu ne man yonent bi ma def benn man maay birig boobu koy mottali loolu nag ibnu arabi nee na loolu moo jàngale lan mooy xatmiya xatmul awliya noonu lay mel waaye tamit xatmul awliya mooy mottali moo tax mu ne moom dafa gis ñu doj kaaba gi di ko tabaxaat moom ibnu arabi bu ñu ko tabaxaatee ba mu def benn birig moom mu soppaliku birig boobu ñëw mottali ko mu ne moom mooy xatmul awliya waaye mu dem tuuti am kàddu gu wax ak moom waaye mu ne képp kuy nekk tamit xatmul awliya dafay am loolu mooy xatmiya bi da koy am ca aalamul amri mooy bi ma waxoon léegi li nga xamee ni yonent bi neewoon na Sëñ Tuubaa woy ko nubuwwatuhu xablal baraaya xadin jalat lahu sabqu xiinal jaddu fi tiini yuxsanu ba muy nekk yonent nee na booba aadama kenn tënagu ko ca ban ba tamit xatmiya tamit ku koy am da nga koy am da ngay fekk yow nga am xatmiya bi te fekk sax bindaguñu aadama Ibnu Arabi leeral na lool moo tax Sëñ Tuubaa nee na jaamu naa yàlla ay ati at ne boo xam ni juróom-ñaar fukki junni at waaw te bindaguñu aadama waaw kon moom Ibnu Arabi woote woon na xatmiya Cheikh Ahmad Tijaan Sariif bi mu ñëwee dañoo wadaatu xadamayya ala raqabati kulli waliyin min ladun aadama ila yawmi yunfaq fi suur mu ne sama ñaari ndëgg yi teg naa ko ci bépp waliyu depuis ñu bindi aadama ba keroog ñuy wol bofte bi mu woote ne mooy xatmul awliya ba léegi sax ñu bëri ci maanaam ñu ngi ci ñu bëri sax ñu ngi ci jaawale lu bëree bëri ndax waxu yàlla dafay laaj ku ko xam dafay laaj leeral dëgg waaw ndax loolu tekkiwul ni keneen du ko am ndax yonte yàlla Suleymaan ne woon rabbi habli min ladunka mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'diya yàlla nag ma defal nguur goo xam ni keneen doodu ko am ku dul man yàlla jox ko nguur tàggatal ko jinne yi tàggatal ko jaww ji
waaye Suleymaan mi nga xam ne dafa nekkoon ab yonent aaxiru zaman ñëw na lam daan war di tukki léegi ku bokk ci umat Seydina Muhammad jamono bii day am na avion boo xam ni moo gën a gaaw tapi bi yonent yàlla Suleymaan te kee ab yonent la woon kon wàllu yàlla dem bu ne yàlla may na ma maqaama moo xam ni du ko mayaat kenn du jëmm ja waaye maqaama ma mooy wax kon jaamu yàlla mën naa dem ba laq maqaama mooma wala sax maqaama bu gën a kawe boobu waaw waaye nag biñ ñëwee ci tënk rek ku mel ni Cheikh Sadou Abi wax na wax yu kawe nee na man atu fi baydillaahi wa naasu niyaamun bi ñu aj màkk mu ne man damay bàyyi ba nit ñëpp tëdd ma aji màkk ci guddi gi ñëwaat ba jaar gi sax mu ne bi may def loolu boo wax dama nekkoon xale loolu bi ma koy def dama nekkoon xale waaye léegi kaaba gi moo may wër waaw kaaba gi moo may wër waaye bu ñëwee nag ci mulkul ali baaxil xadim ca azal nga xam ni avant sëriñ bi feeñ am na ay nit yàlla yoo xam ni yàlla waroon na leen ko ba ñu seere bokk na ci Cheikh Omar Foutiou avant sëriñ bi feeñ boobu sëriñ bi fi feeñagul de ci zaahir waxoon na ni xatmul awliya fii la war a feeñe ñëw na ba Mbàkke wax ko Maam Mor Anta Sali ak maanaam ña nga xam ni ñoo fa nekkoon Cheikh Moussa Ka da ko bind ci ay woy dafa wax ni looloo taxoon Cheikh Omar Foutiyu dikk fa Tuubaa ak Mbàkke mooy waliyu moo dem Safa dem Marwata ak Musdalifa aj na ba umra dem Minan dem Arafa ba mu demee bay bëgg a dellu ci Fuuta mu tëdd guddi gis rasulullahi ba mu demee bay bëgg a dellu ci Fuuta di tàggu waa Makka ak Madina xuuta mu tëdd guddi gis rasulullahi ay gaay di wax ca kaw bi duunilaahi mu naa ko bàkkataa nga ca sowu jant ba gaa ya fa nekk gaa ya fa dëkk seen kër du gent mu naa ko bàkkataa nga ca sowu jant ba gaa ya fa dëkk seen kër ya du gent feeg Makka ak Madina géntul abada ñooñee seen kër ya du gent sarmada guddi keroog lag leer bawoo ca yàlla ba ñëw ca ñoom ñu dégg ñuy wax loola guddi keroog la maam Omar Fuutiyu rañaane Makka kooka mooy waliyu billaahi wallaahi tegal tàllaahi leer gaa nga jolli wër ko duunallaahi bàkkataa nga ca sowu jant dem fa boo fa demee dinañu am xalifa kookale mooy xalifatu rasuulu moo am wusuul am wisaal am doole muhammadooy xaatimul anbiyaa yi kookale mooy xaatimul awliyaa yi këlee mayoon yonent ya seen kéemtaan ya ci lee fi may xutbu yi seen wilaaya Cheikh Omar Fouti moom mooy wax de këlee defar xuraysin ak adnaani këlee defar biidaani ak suudaani këlee na wan luy farataag luy sunna ci lee fi def luy farataag luy sunna këlee nu ràññeel lu xaraam akuk cibeel ci lee fi ñëw bàyyi lu xaraam bàyyi cibeel lii Cheikh Omar Foutiou moo ko seere woon ci sëriñ bi dafa dem aj Màkka mu ajee umra bay ñibbisi mu dugg xalwa mu duggoo xalwa suñu boroom wan ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ay gaay yi nekk ci ginnaawam di wax ca kaw mu gis leer gu bàyyi ko ca sunu borom subhanahu wa taala ngeen teelu baax li may wax yonent baa ngi taxaw ay gaay yi nekk ci ginnaawam ak leer bàyyi ko ca sunu borom subhanahu wa taala nee na leer googu moo ko ni bàkkata ma nga ca sosowu jant ba ñooñee feek Makka ak Madina géntul ñooñee seen kër ya du gént kon loolu lu muy tekki yow mi am xel na ko leer soo demee Sénégal na nga dem fu ñuy wax Mbàkke maanaam leer ga wax ak moom ci tënk rek ndax waxtu dafa xat
bi mu ñibbisee ba dem Fuuta leer googu da koo feeñuwaat na ko demal Mbàkke boo demee dinañu am xalifa Cheikh Umar Fuutiyu jógee Fuuta ñëw di ñëw Mbàkke wax nañu bi mu ñëwee ba fii armeelu baqin yi nekk armeel yi nekk moo tax li ñu yóbbu foofu armeel yi nekkul zahir kese mu ne fa la gisaat leer gi fa la gisaat leer gamu gisoon mu ñëw waa Mbàkke teeru ko ci dënk rek bi mu demee ñu dalal ko ca maami Cheikh Moussa Ka fa la xista bu siiw boobu xewee mooy néeg bañ ko dalaloon ba mu fanaan noonu ci guddi am soxna suñu wax soxna Asta Mbàkke tukki woon moo moomoon néeg ba dañ ko tudde woon doom mu demoon ca ba mu ñibbisee mu guddee ndekete dalal nañ Cheikh Umar Fuutiyu ca néeg ba mu ñëw rek dugg Cheikh Umar xaalu mbëkk per ma génn daw ba ca xurwa mu tëdd fa di xam di ngeen dégg xista boobu lu bëri ba muy ñëw di wax di feeñal di wax leer gi loolu la xewe woon bu mu xëyee mu tàng ca lool ne soxna si dama koy dóor téeméeri yar Mamadou Al Salim moo woo soxna si mu tekki ay lami ndaataa tëll moom jamono loolu lañ koy wax lami ndaa tëll lami urus la jël dem tuub mu ne ko jéggal naa la képp ku nekk ci yow mu wax leen na leen nag waaye lan moo tax góor ak jigéen góor di toog jigéen toog waaye ne leen am na kuy ñëw leer gi ñëw moom bu ñëwee góor ak jigéen dootuñ jaxasoo waaw keroog lay wax ne leen am na kuy ñëw leer guy ñëw bu ñëwee góor ak jigéen dootuñ jaxasoo ne na leen xur woowu mu nekkoon ba mu mbëkkee sàkket wax xur woowu mu tëddoon nga leen kooku jëmmam fii lay sosoo xur woowee fa la sëriñ bi feeñee ci zahir xam ne kon lépp baatin la mu ne leen xaatimul awliya fii la war a feeñ kon moom leeraloon na avance te booba Tuubaa sax amagut booba sëñ bi ganeegul àddina Cheikh Umar Fuutiyu ñëwoon na ba wax leen ne leen leer gi war a nekk xaatimul awliya fii la war a feeñee moo tax sëriñ bi ne ko xaatimul awliya yi wa nuuri ahmada xaatimul awliya yi wa nuuri ahmada sëriñ bi mooy xaatimul awliya yi mooy leeru sunu subhanahu wa taala ba borom baax ne ko ngir leeral maanaam leer googu mu ne wa huwa sirullaahi nee na Sëriñ Tuubaa mooy leerug yàlla wa huwa nuurullaahi ismul azami mu middu awliyaa rabbi ahmada nee na Sëriñ Tuubaa mooy leeru yàlla gi mooy sekkereb yàlla bu mag bi mooy tëbbu mbooleem awliyaa yi képp ku am leer foo mën di nekk ci leer googu nga ko bàyyi ko ndax kooku xatmul awliyaa bi yadihi umuru dunya wal axira yàlla da koy jox nguuram lépp ci moom la lay bàyyi ko waaw léegi nag wax na ko wax yu kawe yaa zilla zaati yaa nadban hada yaa jaamian kulla sifaatika ahmada moo tax damay wax ni Sëriñ Tuubaa lépp lu mu lebaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom baax fay na ko yàlla fay na ko ci Sëriñ Sidi Mbàkke lépp lu mu ko waxoon rek borom baax wax na ko amul kenn ku mas a wax lu toll ni li nga xam ni sëñ bi wax na ko ne ne ko yow yaay takk ndeeru yàlla ne woon dafa wax ni Seydina Muhammad yaay takk ndeeru yàlla mu ni Sëriñ Tuubaa yaay takk ndeeru yàlla yow mi nga xam ne yaa boole mbooleem sifaat yi way naka la ala xuluqin azim bi yàlla tagge woon Seydina Muhammad mbooleem melo yu tedd yooyu dangaa boole yëpp ba noppi nag ka ahmada
nga yore leerug Ahmad ba mujj ne ko wa nuuruhu nuuru nabiyil azami nuuru nabiyillaahi nuuru ahmada ne na ngeen xam ne leerug Cheikh Ahmad Bamba mooy leerug yu yonent bi leerug yu yonent bi mooy leerug Cheikh Ahmad Bamba leeram kilee di xaatimul anbiyaa yi waaye kilee di xaatimul awliyaa yi kilee joxoon yonent ya seen kéemtaan ya kilee joxoon awliyaa yi seen wilaaya moo tax Cheikh Samba Diarra Mbaye daana ko wax naan yow mujizaat nga ci moom te man yow mujizaat nga te man karaama laa ci moom mu ne Sëñ Tuubaa dafa nekk mujiza waaye man ma nekk karaama mu ne ala allazi akramani bi kawni ujubatan minhu li kullil kawni yàlla moo ma defal ma nekk kéemtaan ci bépp kawn waaw moo tax Sëñ Muntaxa bi mu faloo xalifa li mu njëkk wax mooy nañu fexe ba xam Sëriñ Tuubaa nañu fexe ba xam ko waaye kan moo ñuy xamal Cheikh Ahmad Bamba foofu la mbir mi nekk ndax koo xam ni nee na xaabat maqaami an siwal baaxil xadim dani inna allazi min al ilahi xustu xaaba an il kawni wa fihi fustu inna allazi min al ilahi xustu man li ma am ci yàlla xaaba an il kawni kon soo ko bëggee xam foog nga génn ci kawnu bi kon ki nga xam ni moo lay xamal dëgg xaqiqa Cheikh Ahmad Bamba foog mu génne la ci kawnu bi moo tax borom baax mas na ko wax ne Sëñ Tuubaa ngir nga xam ko foog nga xam lan mooy xaqiqatul muhammadiya soo musul dara ci xaqiqatul muhammadiya mënoo xam kan mooy Cheikh Ahmad Bamba waaw ndax ki nga xam ni moo lay xamal loolu yaxibu an kulli kawnin lil mukawwini za nuurin azimin wa sirrin fil xuyubaati kooku mooy a cheikhul kaamil kooku ci boppam moom day fàddu day génn ci kaw nu bi yàlla xamal ko secret yu nëbb ya kooku moo la mën a xamal kan mooy Cheikh Ahmad Bamba kon loolu mooy martabaam ci aalamul amri mu ne raama rasulullahi min ilahi kawni xadimuhu wa abdallahi raama rasulullah yonent bi moo ma fekk fa ma nekk maqaama ba ma suñu borom teg mulkul ali baaxil xadim jaalani astal xadim fale ma yonent bi fekk na suñu borom dama bëgg kii wàcc ci kaw suuf liggéeyal ma léegi nag ñu ñëw nag kon ci aalamul xalqi aalamul xalqi mooy secret géej gi lu bari ñu ngi koy wax waaye boo xoolee secret géej gi dëgg-dëgg mooy al maqarul asna wa ana afuza bil maqaril asna yàlla joxoon na ko ci asal waaye dafa nekk majsuub saalik wala yu kaamil dafay nekk majsuub saalik dafay indaale li mu yor ba noppi nag jaar ci yoon wi ngir mu mën faa yóbbu keneen waaye bu yemee ci majsuub kese mën naa am maqaama yu kawe waaye du mën a yóbbu kenn kon boo xoolee secret gi ji dëgg mooy wa an afuza bil maqaril asna ndax lan allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu zil madina waaw fi safina ba mu yëj duggee ca gaal ga di dem nee na ci la ko yàlla xamal ni jox na ko martaba xaadim rasul ñu ne borom baax yow loo wax borom baax borom leer borom yërmande taajul aarifin borom ilmi ataani min ilahin taxaddasa waxat jaani min rabbina azbu mawridi billaahi bu nit ñi xamoon jëmm ji bu nit ñi xamoon jëmm ji kon kenn du fi xaj ilmi ataani min ilahin taxaddasa
waxat jaani min rabbina azbu mawridi ne sama xam-xam ma ngay bàyyi ko ca alxadratul xudusiya yàlla jox na ma azbu mawrid ndox mu neex mu sell mu taxu dara gis nga ndox mi waa gox bi di ñëw di rot si fii ndox mu neex mi li maanaam dafa tekki rek zahir waaye dafa tekki zahir mais baatin bi mooy ndox mu neex mu taxul dara moo xam ne mu ngi fi mooy almaaul xëy bi mi nga xam ni ku ko naan dootoo faatu bu mukk borom baax ne qad axrajuhu li nayli jaahin xad ala laaqa shadaida min azal fujaari xattan sana asna xadimil mustafa wa raisa ahlillahi wal axyaar mu ne ñu ne ko lu tax ñu génne Cheikh Ahmadou Bamba mu ne dafa wax yàlla da ko noonu jox benn martaba bu kawe qad axrajuhu yéefar tubaab bi dañ koo génne ngir mu am martaba bu kawe ci yàlla laaqa shadaa'ida ñu teg ko nag ay nattu yu kawe suratu Anwaani la am ci laaya ay nattu yoo xam ni kenn musu koo teg ab yonent jazaakumullaahu xayran jërëjëf ñu teg ko ay nattu yoo xam ni kenn musu koo teg ab yonent kenn musu koo teg ab waliyu moo tax mu ne xustu maqaaman laa tura li xayri man si Ahmad Bamba sama palmarès doo ko gis ci kenn ñu ne ko nag Seydina Muhammad nag mu ne ujubatan minhu bi xayri kaw ni li usni xayri ujubatan li usni xayri sama palmarès doo ko gis ci kenn nga ne ko Seydina Muhammad nag mu ne man kéemtaan laa ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëñ mu taxaa nee na sëñ Tuubaa ab yonent yabu ko waaw la ab yonent yabu ko waaw dama ci wax kenn rek ab yonent yabu ko kenn dong maanaam la laa ci wax mooy yonte yàlla Yuusuf bi nga xamee ne bi mu làqoo ba jàppoon nañ ne kenn du am maqaama mel noonu Yuusuf bañ ko yóbboo ca kaso ba mu demee ba sonn ñu bàyyi kenn ne ne ko uskur nii inda rabbik boo demee nga fàttali ma waaw boo demee nga fàttali ma buur bi ne maa ngi fi fa labista fil sijni bid'a sinina ba yàlla pine ko sunu jàmbaar ji am na juróom-ñetti at yu manqué ci géej gi mësta gestu kenn ku dul sunu borom subhanahu wa taala katabtu fil bahri anni laa amuddu yadi ila nasara abidil ma'i wa tiini mu talal loxo kenn mësta gestu kenn borom baax nee na xattan sana asna xadimil Mustafa yàlla moo ko yóbbu ci géej gi ngir jox ko daraja bu kawe ndax sababu xaybati an laaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fii dawmi mu ne sababu li tax ma dem mooy yàlla moo namm jox ma daraja te Seydina Muhammad daan na wax naan sallallahu alayhi wa sallam tawassalu bi jaahi fa inna jaahi azim dee leen def tawassul ci sama daraja ndax sama daraja bu màgg la darajaam boobu nag nee na moom la ko suñu borom doon dig war ko koo jox ci maanaam ci biir géej gi wan akuna saafian li xawmi ngir ma mën a ràmm samay ñoñ waaw waaye wa an akuna xaadiman fii daw mi ngir ma am martabam asnal xadim boo xam ni day sax ndax foofu ci boo demee ci balaaxa xam lu ñuy wax tawriya loolu lu ñuy jàng arab te xuus si ñoo koy xam wan akuna xaadiman fii daw mi booba ma nga daw me waaye baatu daw mi bi mooy dëkk ba waaye boo demee ci tawriya dafay am maanaal xarib ak maanaal baid al maanaal xarib bu jegee mooy daw me ba mu nekk waaye maanaal baid bi mooy fii daw mi maanaam damay sax di nekk xaadim rasul
te loolu wàllu yàlla yëpp maanaam dañ ko koo seereel ba mañ demee ca sëñ Basiru Taal mooy xalifa Cheikh Omar Fouti Taal bañ ko seetee Louga bo moom mu wax ni Sëriñ Tuubaa dafa nekk koo xam ni ruuxam du fi jóg mukk làqu ne waaye dafay des di tëbbaate nga xam ne kon képp ku am dara rek xam nga ni Sëriñ Tuubaa moom du fi jóg waaw kay mu ne xatan sana asna xadimil Mustafa ba mu am li ñuy wax asnal xadim ñu ne ko lan mooy asnal xadim mu ne wa raisa ahlillahi wal axyaar kon asnal xadim mooy jiite ahlullahi yëpp képp ku am martaba ci yàlla mooy nekk sa njiit wal axyaar yi mbooleem tànnee fii suñu borom subhanahu wa taala asnal xadim mooy nekk seen njiit waaw wa raisa ahlillahi wal axyaar yi maay xaadimu rasuli fii suudaani maay ramu xarnu bi ani niiraani moo tax ñu bëri nag dañuy wax yenn saa yi sëñ Tuubaa di wax di soññee ci jaamu yàlla ak tawxiid waaye dañuy dem ba jàpp ni yenn saa yi mu ne ku jaamuwul yàlla àjjana joo xam ni jaamu yàlla mayewu ko man sëñ Tuubaa awuma ko ay wax yu bëri ñu ngi koy wax nit ku bu ñu ko dugalee ci bàmmeelam dara du ko fa jariñ lu dul ak njub loolu yëpp day jàngale tawxiid waaye rammu ab taalibe rammu ab taalibe rammu ab taalibe ab sëriñ bu fekkee ni ab sëriñ taalibe mën da sukk ci moom mën a jébbulu mu yër turam xool fan la nekk su fekkee dafa nekk si jiin mu dindi ko yóbbu ko illiyin su fekkee maanaam mamati ko kooku warul nangu ak njébbal ak faaliya siral masuun allaahu xubban wala ilaha illa allah ku am sirul masuun da nga am sañ-sañu gis taalibe bii ne daa texee di nga ramm ko yóbbu ko àjjana kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu fekkee nekk maanaa dëgg asnal xadim wax naa leen ni mooy nekk raisa ahlillaahi wal axyaari waaye borom Cheikh Ahmadou Bamba ci boppam daf ñoo jàngal lan mooy asnal xadim dani waajahanil bashiru bi tabsiri anni xadimu nuuri wal bashiri nee na yàlla ci boppam moo janloog man bégale ma ne ma yow yaay jëwrinu leer gi anni xadimu nuuri wal bashiri xaadimu rasul mooy xaadimu nuuri la Cheikh Omar Fouti wa waxoon leer googa moo nekk nii na feeg Makka ak Madina gentul waa Mbàkke seeni kër du gent kon leer googa moo nekk nii waaye mu ne moom mooy jëwrinu leer gi ak xadimu nuuri gis nga bu ne woon ab yonent la kon coow lu bari ndax am na ñu fi ñëw ay wàllu yàlla yu fi jaar daal na ñoom ay yonent lañ waaye gis nga coow li ni mu baree ba indi na gàllankoor yu bari ci seen daawa waaye moom bi ko yàlla mayee loolu lépp dañuy inni xadimu nuuri man maay jëwrinu leer gi moo tax si bi ne ko mumidu awliyaa ilaahi mumidu awliyaa i rabbi ahmada mooy tëbb yu yonent yi ndax mooy tëbb wàllu yi ndax wàllu yëpp ci leer lu waay am ci leer googu nga ko amee mooy alxatmul muhammadi ñu bëri woote nañ moom xatmiya waaye wàllu yàlla dina góorgóorlu keroog moom maa ngi koy wax njaga ñaaw biñu demee foofu dañu soo xam ne day góorgóorlu ba dugg ci daayiratu awliya waaye dafa amee xatmiya dafa am xatmiya al ibrahimi am muusawi moom foofu la ko amee ndax ku nekk dangaa yónni woon ci sa xeet waaye alxatmul muhammadi ku ko làq nag da ngay boole xeet yëpp wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin dañ gis koo xam ni
day jàmbaar lool waaye taalibeem yëpp benn xeet lay doon benn xeet wala benn làkk mooy ilaa xawmihi am na benn bis ma waxtaan ak benn mbokk taalibe ñu bokk oto ab sëriñam ku baax la dégg naa sëñ bi wax ci moom lu kawe ma ne kon damay laaj ndax am na taalibe wolof mu ne tekk di ma xool ba ci yàgg mu bëgg cee gis boppam ma ne ko sëñ bi man dama laaj rek dama la laaj dong ndax am na taalibe wolof waaye ki am xatmul muhammadi ni yonente bi mel ci wàllu yàlla yi noonu lay mel ci biir wàllu yi moo tax gis ngeen sunu jàmbaar ji borom baax borom leer borom yërmande bi mu demee ba nga xam ne am na xatmul muhammadi njabootam doo xàmmee olof séeréer tukulóor joolaa man ngaa ànd ak taalibe ñaar fukki at doo xam ba xam séeréer la wala tukulóor la ñëpp la boole waaye koo xam ne yow say taalibe benn xeet dong la wala benn làkk dong la demal nga góorgóorlu bu baax am na lu des ma teg foofu sama baaraam jërëjëf. akay macha allah Cheikh Ghoulamul Mokhtar xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu rek Cheikh Ndiasse gis nañ Cheikh Ghoulamul Mokhtar mu leeral ñu lan mooy asnal xadim ak xéewal gi nga xamante ne suñ borom yi yenkewal na ko Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul léegi fi ñuy dugg ak yow mooy xéewal gi nga xamante ni suñ borom jox na ko Mawlana Khadim Rasoul te mu wax ni loolu fadlul yadum xéewal loo nga xamante ni saa su ne dafay sax dàkk te suñ borom moom moo ni woon xul innal fadla bi yadillah yutihi man yasha kon xéewal gi nga xamante ni dénk na ko Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ana nan lañ ko mën a sàmmee tukaas bi nga xamante ni bàyyi na ko fi nan lañ ko mën a sàmmee ba gën a jariñu bu baax a baax si maqaam boobu nga xamante ni suñ borom defal na ko muy asnal xadim. ok asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonente bi di ñaanal ku tedd ki yàgg fi ñu ngi ñaanal mboolem suyoox yi ak jëwriñ yi ak mboolem mbokki taalibe yi suñ borom defal leen màggal gu ñu nangu ci barkeb ku tedd ki di sant bu baax a baax sëñ Seex Xulaamu ci waxtaan wu am solo wi di ko ñaanal yal na yàlla gën a yokk xam-xam bi di siyaare sëñ Xaadim mi nga xam ni moo yor kàddu gi yàlla gën koo dëgëral di siyaare mboolem mbokki taalibe yi ci bis bu tedd bi nga xam ni dañu fee ñëw ngir santale sëriñ Tuuba sunu boroom muy cant goo xam ni da ko yaatal ci mboolem mbokki jullit yi islam bépp bokk ko ñu ànd ko ku tedd ki di ko defee ci dëkk bu sell bi di Daaru Salaam yal na yàlla nangul nu lépp luñ fi def te yàggal fi ku tedd ki Cheikh Xulaam nag waxtaan wi am na solo lool li nga fi développé lépp ci wàllu thème bi nga xam ni moom lañ doon waxtaane muy asnaal xadim li fi mat a wax lépp wax nga ko ndax ci biir waxtaan wi doon gi sëriñ Tuubaa doon sangub sang yi feeñ na ci féete gi mu féete kaw góor yàlla yépp feeñ na ci te sëriñ Tuubaa kenn ku ne xam na ne donn gi mu donn yonent bi dafa nekk donn gu mat sëkk kon bis bu màgg la bu tedd la waxtaane ci sëriñ Tuubaa bu baax a baax bañ gën koo xam day am solo buñ demee ci mbindum ku tedd ki nag di Mawlaana Cheikh Sidi Mbàkke al Muxtaar bi muy melal sëriñ Tuubaa dafa wax ni naalal wilaayata wal wiraasata jaamian kullal fadaili muxjilal ulamaa yi sëriñ Tuubaa moo jël ndonoli maanaam yonent bi buñ ko dee doon ndono la sëriñ Tuubaa moo ko jël moo jël wiraasa ga moo jël wilaaya ga moo tax mboolem ñi nga xam ne dañ leen di woowe ay borom xam-xam moo xam xam-xamu zahir la wala xam-xamu baatin la suñu teewee ci kanamuk sëñ Tuubaa ñoom ñëpp dañuy am kersa ndax melo wi ko suñ borom jox
ci ni mu mel ci diggam ak boroomam ak donn gi mu donn yonente bi ni mu mate. kon jëmm ju mel noonu suñ ko dee waxtaanee gën koo yaatal day am solo lool. Sëriñ Tuubaa nag ni ko seex bi waxtaanee muy asnal xadim bi. asnal xadim ñaari xeet yépp indi na ko muy sëñ Tuubaa ca xadim ak sëñ Tuubaa bi mu maanaam sëñ Tuubaa ca asal ak bi mu ñëwee ci àdduna. kon ñaari cër yooyu la. lii mawhiba la muy lu suñu borom namman démb dencaloon ko ko waaye ci aaday suñu borom bu la joxee cër tamit suñu borom ku maandu la. bu la wàccee ci daaru duniyaa faw nga jaar fa gaay di jaar ba cër boobu nga mérité ko mu tegaat ko ci sa loxo. kon li Seex Xulaam doon développé lépp loolu la. kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. sëñ Xaadim sa laaj bi am na solo te mooy Sëriñ Tuubaa ginnaaw bi mu liggéeyee loolu lépp ba yàlla def ko muy ki nga xam ne moom mooy asnaal xadim nga xam ni mboolem ñiy liggéeyal yonent bi ñëpp sëñ Tuubaa moo nekk seen jëwriñ féete leen kaw. loolee liggéey boobu di lu rëy a rëy nga xam ne ñu bari texe nañ ci. ñu bari takkal nañ leen ci ay ndombay tànk. ñu bari buddi nañ ci seeni gétt ca safara dëkkal leen àjjana. ñu bari tofal nañ ci seen ginnaaw mbooloo. ñu bëreet ñu takkal leen ci ay garaat. loolee ndax dañ koy bàyyi rek di ko seetaan muy yàqu déedéet tontu li mooy loolu. moo tax faaw ñu xool sëriñ bi mu nekk asnaal xadim fi mu jot a jaar fan la. ndax ku tedd gi kenn umpalewul ni bi muy ñëw ci jamono dafay fekk ñett muy tubaab bi ak ceddo yi ak doomi soxna yi. waaye boo xoolee tubaab yi seen liñ jotoon a def lépp maanaam dañ ko ràbb rek ci ay caaxaan ay neen samp ko fi di ci woote. ceddo yi tamit noonu tubaab yi doxee ñoom it noonu lañ doon doxee ndax nguur àdduna rek lañ doon xëccoo. li ëpp tamit ci doomi soxna yi ñoom it dem nañ ba seen diina lu ci ëpp daanaka ay caaxaan rek lañ koy def ndax ku mokkal alxuraan da nga koy fooyee. bu dee xam-xamit da nga koy fooyee. kon islaam amatu fi woon cër. moo tax Seex Musaa Ka waxan ni islaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowwu jant fépp mel ni lambaay. kenn amatul xasdu li wajhi laahi kaang ak i fóore faf di jaanni laahi. Seex Bamba dal di ñaan ci barkeb jiili ni yàlla maay safiyan kullu jiili maay ram xarnu bi ani niiraani. yàlla si ña jox yeneen bu mu siña gaa yi daal di jiital Bamba. Seex Bamba daal di téeñu yanu yan ba. kon bi jamono tolloo foofu ci la Sëriñ Tuubaa ñëw. waaye lan la jëkk a def caaxaan yooyu moom la jël buddi ko sànni ko fële muy li tubaab bi samp. ñëw ci ceddo yi li ñu sampan mu buddi ko sànni fële. lenn ci doomi soxna yi ni ñu jële woon alxuraan di ko foye mu nangu téere bi fóot ko ba mu set di ko bindulu ak di ko mokkallu. ku mokkal alxuraan boo ñëwee mu teral la boo ko bindee boo ñëwee mu teral la ba nga gën a bëgg alxuraan gën a bëgg rasulullaay. loolu la jëkk a def mooy dajji neen yi. foofu dëgg samp ko fi jël boppam jox yàlla ñu ko topp mu jël leen xamal leen yàlla jébbal leen yàlla. loolu mooy lan mooy xaddamtu baatilan bi xaqin fa sa xaq wali illaahi ka sa saqihi daxaq malaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahu ka amali waniyati radatu billahi wa bi rasul man xaalaful xaq wa niltu suuli. kon gis nga fi mu tàmbalee mooy lépp luy caaxaan wala muy neen Sëriñ Tuubaa da koo dajji sànni daal di doon ku dëgg koo xamante ni si yàlla rekk la gëm moom lay jaamu. jël yonent bi def ko muy royuwaayam mu def ko sëriñam di ko liggéeyal. ñi ko topp mu teg leen ci yoon woowu daal di wax ne nag képp ku wuteeg dëgg rek man Sëriñ Tuubaa dàq naa la. radatu billahi wa bi rasul man xaalaful xaq wa niltu suuli. ñi nga xam ne dañ doon boole yàlla ak leneen nga xam ni li ñuy wax asirku muy bokkaale nga xam ni ci seen jëf dañ ko ciy dugal
ci seen wax dañ ko ciy dugal am na ñoo xam ne dem nañ ba ci seen xaal sax boo leen xoolee da ngay xam nit ñi dañuy boole yàlla ak leneen loolee Sëriñ Tuubaa da koo dàq ndax nee na man set naa wicc ci bokkaale lépp lu dig naa fekk tamit man Sëriñ Tuubaa set naa ci bokkuma ci barra anil illahu min sirkin wa min kulli nifaaqin wa saadati damin waaw moo tax faw ñu jéem a xool Sëriñ Tuubaa ci mu set ak yi nga xam ne nee na moom nekkul ci yooyu ñu fexe ba yooyu buñ ca nekk suñ bëggee jariñoo daraja ji nga xam ne mooy asnaal xadim nga xam ne dafa ñëw ngir nekk saafi li xawmihi nekk tamit xaadim fii daw mi nekk tamit aljaax ji nga xam ne moom la ko suñ borom sédde woon ca xadim mu ñëw fii di liggéey tegoo li mu tegoo ci ay natt ba jot ko moo tax Sëñ Tuubaa la mu ca teg mooy fexe ba dem ba àgg ci tolluwaay boo xam ne dootul gisate leen lu dul yàlla te jaam bi balaa mën a jige suñ borom war a mu liggéeyal suñ borom faw mu dem ba set wicc Seex Xulaam junj na ko léegi mooy nga fexe ba set ci ayib yi fexe tamit ba kiraay yépp nga dindi ko ngir nga mën a jege sa boroom ndax bu la bëggee liggéeyloo faw nga jege ko waaw moo tax mu ne huwa lazi lam ara xayruhu wala arahu fi sayin xadaa wa nawala jël muhammad nag muy wasilaam muy muhammadun wasilati muhammadun sala alayhi bisalaam wasilati lahu wali xaadal kalaam Sëriñ Tuubaa nag bi mu demee ba mel noonu ñépp xam ni am na lu xew te mooy yàqu-yàqu yi am yépp am na ku taxaw ngir fas yéene wuutu yonente bi ci loolu ngir defar ko ci la ko àdduna yépp màbb ñii doon ay noon dooni noon ñii doon ay soppe doon ay soppe moo tax tukki bi mu tukki loolu moo feeñal daraja ji muy ji Seex Xulaam doon waxtaan muy daraja yi asnaal xadim looloo ko feeñal ci kaw suuf moo tax bi sëriñ bi tukkeegul demagul ci géej gi mboolem fu sëriñ doon egg na fa ci xam yàlla ak am ci moom cër waaye daraja jooju képp mooy li nga xam ni ñeneen ñi xamuñ ko woon suñ boroom xamal ko mu dem jëli ji ko moo tax ba mu demee ba téye ko nag ci la féete kaw mboolem ñi nga xamante ni si dañuy liggéeyal yonente bi moo tax Seex Sidi Mbàkke wax ko ni antal xalilul hibbu yaa alamal huda asna xadimil Mustafa al adnaani waaw yow Sëriñ Tuuba yow yaay xaritub yàlla bi yaa di ab soppeem yow yaay drapeau njub bi nga xam ne mooy flotté ñépp di ko gis yow yaay ki nga xam ne yaa féete kaw mboolem ñi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax même bi muy def tamit tawasulam mu ngi wax naan yaa rabbana bi jaaye abdikal xadim asna xadimi nat bi wal baril xalim nga xam ni Cheikh Sidi yàlla da koo may moom muy cër bi mu am ci maamam Mawlana Xaadimu Rasul nga xam ni yonente bi ni Sëriñ Tuubaa def ci moom dem ba seey ci moom nga xam ni jox na ko mbooleem li nga xam ni si moom mooy ay moomeelam nga xam ni Sëriñ Tuubaa wax na ni man sama mbooleem alal jox naa ko yonente bi daa yi nga xam ni si mooy samay daa jox naa ko yonente bi këyit yi may binde jox naa ko yonente bi samay doom jox naa ko yonente bi sama ñaari waajur sax jox naa ko yonente bi ñu ne ko bindal mu ni jumlatu maali wa midaadi wal xalam hadiyatun lil Mustafa baabi ni am sama mbooleem alal ak sama mbooleem xalimaa ki daa ak li nga xamante ni si mooy samay njaboot yooyu yëpp def naa ko àddee yonente bi sallallahu alayhi wasallam jeex googu nga xam ne moom la jeex ci yonente bi moom la Sëñ Tuubaa jeex ko ci yonente bi noonu la Seex Sidi Mbàkke jeexe ci Sëriñ Tuubaa mu wax ne Sëñ Tuubaa mooy sama sekkere moom mooy ki may tëbb moom mooy ki nga xam ne si moo dàq bépp lëndëm boo xamante ni nekk na ci man ci lay waxe tamit ne yaa rabbana bi jaahi abdikal xadim asna xadimi nat bi wal baril xalim xinnaa surura kullama xalaxta yaa man bi hubbina lahu kasafta waaw xinnaa surura kullama xalaxta yaa man bi hubbina lahu kasafta
sëriñ Touba sëñ Sidi Mbàkke dafa dem ba àgg ci moom ci bëgg foo xamante ni si bëgg googu moo dem ba muril ko lépp loo xamante ni si lu ñu war a xam la ci lu nëbb muril ko lu ñu war a xam tamit ci lu feeñ moo tax mu nekk sëriñ Touba. kon liggéey boobu lii Cheikh Xulam wax léegi te mooy sëñ bi ak ku tedd ki ñun xàmmewuñu leen ndax benn jëmm rek la ñuy gis moo tax liggéey boobu sëriñ bi du ko bàyyi muy dara di ko yàq loolu moo ñu boole ku tedd ki kon leer googu moo nekk nii rek ba léegi di wéy sëriñ Touba moo doon liggéeyal leer gi di ko liggéey ba mu yegg si fii Cheikh Sidi Mbàkke ñëwaat indiwaat xisbullahi li xidmatil xadim wax ni wax wala si raama bi an akuna xadimahu waaxan li cheikhi ahmada kon Cheikh Sidi moo jëlaat rek relève boobu pour féete Serigne Touba ci sàmm leer googu kon ni ñu war a def mooy ni Serigne Touba def ci yonente bi Cheikh Sidi def ko ci Serigne Touba ñun bokki taalibe yëpp noonu la ñu war a def ci moom te mooy sunu alal yëpp lim ni jumlatu maali wal midaad wal xalam hadiyatun lil Mustafa baabi ni am ñu ni tamit suñu mboolem alal yi ak mboolem jumtukaay yi ñuy liggéeyee ak mboolem alal yi nga xam ne am nañ ko ñu yëkkati ko suñu njaboot ak suñu lépp ñu jébbal ko sëriñ bi ndax loolu rek mooy tax ñu mën a jariñu ci leer gi kon faaw ñu jëlaat suñu bopp ñun ñëpp jébbalaat ko ku tedd ki loolu mooy tax ñu mën a jariñu ci moom xam naa comme waxtu wi dafa xaw a gàtt liñ bëgg na indi lépp xam naa du fi xaj kon dañuy tënk foofu rek di jégglu bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waa kay jërëjëf Cheikh Ndiassé jaajëf Cheikh Ghulaul Mokhtar kon mbokk yi lii la ñu leen indiloon si thème bi ñu doon waxtaane a Cheikh Ahmadou Bamba Khadim asna Khadim rasulillah di ñaan suñu borom kàddu yi lu muy néew di bari yàlla na doon kàddu yi leer ba ñëpp man say jariñu wa ma zalika ala allahi bi aziz wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.